defar site internet ak WordPress. Here is naka. am nga ñaari manière yoo mën a installer WordPress. benn bi mooy en local offline si sa ordinateur. amuloo connexion amuloo dara mais nga configurer sa ordinateur bu mu nekk serveur web bi. wala nga installer ko directement sur internet à partir de benn hébergeur web nga xam ne yow da ngay fay foofu sa hébergement ak nom de domaine bi. et à partir de foofu mën nga installer ak utiliser ce site WordPress. première méthode bi mooy que bu fekkee da nga koy installer da nga ko bëgg installer si sa ordinateur en local donc da ngay transformer sa ordinateur en serveur Apache. donc mën nga ñëw fii si site internet bii nii apachefriend.org. donc fii da ngay installer XAMPP wala WAMP wala MAMP dépendamment de ban système d'exploitation nga am. bon en général XAMPP bi mooy bi nga xam ne dafay dem si Windows dafay dem ci Macintosh dafay dem si Linux en même temps. du ma ci sori parce que tutoriel bi pour ñi nga xam ne que ne bon mii duñu torop ordinateur beeg yenn yooyu noonu. parce que tey li am mooy boo demee ci wordpress.org bon bu leen ko jaawale ak wordpress.com. wordpress.org moom mooy c'est gratuit moom mooy partie gratuite bi bële da ngay kii. donc boo ñëwee ci WordPress bi am na fii nii hosting. moom dafa am ay hébergeur web yoo xam ne ñoom lay recommander. donc y a Pressable, Bluehost, Hostinger. alors Pressable vraiment conseillé wu ma leen ko. rapport qualité prix da ngay reeba xam et surtout pour koo xam ne bon du pour yenn niveau professionnel yi vraiment mën nga ñëw ci Bluehost wala Hostinger. léegi Bluehost moom par exemple fii nii pour te dire que Bluehost non nii sax voilà ba surtout Bluehost boo ñëwee am nga donc tarif yi moo nekk nii c'est-à-dire que par exemple seen tarif basique bi $1 la astafurlah $2 par mois donc boo fayee sur un an ça te fait $12 moins ay 8 000 yooyu noonu genre quoi. beneen bi nga xam ne mooy bi ñu la recommandé donc tu as $4 par mois. Ça te fait benn $21. alors $21 ça fait à peu près ay moins de 15 000 donc ak moins de 15 000 wala sax moins de 10 000 ah. donc boo ñëwee fii nii par exemple format basique bi fii mën nga am boo fayee $12 par an mën nga am mën nga ci installer 10 sites internet am nga 10 gigas de storage. idéal de 40 000 visiteurs par jour. AI site creator. mooy outil intelligence artificielle yi pour créer site internet léegi presque ñu ngi fépp. am nga nom de domaine gratuit pour 1 an donc am nga sax email pro trial migration tools SSL bi c'est assez important parce que mooy affaire sécurité bi ak tamit bi ñaari yu am solo la bi DDoS beeg free SSL bi bon am na ci solo mais am na tamit doo xam ne yaa koy configurer noonu pour que mu mën a baax ni mu war a baaxee. non seulement cherul mais après pour installer WordPress vraiment ay suivant clic ngay def rek en avant bu soxlawul vraiment nga ci xam lu bëri pour mën koo installer ak mën a utiliser. parce que léegi boo amee hébergeur comme fii nii boo fayee ba pare après da ngay am li ñuy woowee cPanel control panel. donc control panel bi mooy pour nga mën a gérer ce hébergement wu site bi directement sur internet serveur web. donc boo ñëwee ci cPanel bi am nga vraiment tous les outils ñoom email ñoom files ñoom base de données ñoom domaine ñoom analytics yi sécurité blablabla. am nga les trucs avancés ñoom track DNS terminal index xam nga Apache Handler. donc tu as des préférences de machin jàppal bàyyi. et souvent li ñuy woowee softaculous da ngay am fii nii en fait benn genre plateforme la boo xam ne dañ fa dajale affaires yi yëpp tous les CMS tous les CMS defarkatu site yi tous les blogs tous les trucs que tu peux installer automatiquement li nga mën a installer automatiquement yëpp softaculous daf ko am. donc yow da ngay ñëw rek cliquer suivant comme fii nii par exemple boo ci cliquer automatiquement ubbil la page boo xam ne donc tu as WordPress yeneen affaire yaa ngi nii
ñoom donc blog yaa ngi nii port CMS yaa ngi nii ñoom Joomla bla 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 Hoops Drupal ay Drupal ay bla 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 yii nii yëpp ñu ngi fi. ci WordPress bi am nga par exemple fii nii install now install now alors bon disclaimer ah surtout sunu nataal la hébergé fii nii mooy banque d'image gratuite pour photo yi parce que bon alors donc fii nii da ngay boo ñëwee am nga my apps am nga install now manage plugins and kii donc boo cliquer si install now daf lay génneel interface su installation bi am nga donc fii adresse web bu fekkee ne am nga nom de domaine bu fekkee ne am nga nom de domaine donc fii nga koy def HTTPS bla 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 donc yii mën nañ ci gën a xuus après donc puisque am na site bu fi nekk ba pare WordPress am nga possibilité installer site ci suufu site comme nii nii sununataal.com mooy site bi ah alors an def nii ok donc surtout sunu nataal moo nekk nii ah surtout ay image la donc banque d'image gratuite et cetera well donc mën nga installer site ci suufu site donc fii nii pour l'exemple ah puisque ñu ngi ci naka donc fii nii voilà donc naka donc léegi sunu adresse dafay nekk sununataal.com/naka donc mi ngi nii xam nga sununataal.com/naka léegi donc fii bon da ngay choisir version wu PHP bi nga bëgg utiliser parce que bon am na yoo xam ne version ancienne yi ñooy gën a stable la plupart du temps donc fii nii am nga léegi paramètre site bi maanaam turu site bi ñun naka mooy sunu tour alors on va dire tuto tech wolof voilà donc automatiquement moom créer na le nom d'utilisateur pour admin bi créer na le mot de passe pour admin bi créer na le adresse email pour admin bi toujours parce que admin bi moo am droit ñëw dugg fii nii di modifier parce que fii loo fi modifier rek day am répercussion bon yii nii du ma ko changer nii laa koy bàyyi par défaut parce que de toute façon effacer bu la neexee nga copier ko nga ñëw xool ndax di nga ci dugg donc après fii nga tànn langue bi bon alors bon naturellement wolof nekk fi alors ana French voilà French puisque yéen French ngeen dégg donc am léegi par exemple advanced options donc fii nii am nga turu base de données bi am nga préfixe table bi am nga yeneen paramètres yi fii et cetera pour backup ak kii jàppal bàyyi alors lii nii en fait booy installer sa serveur Apache pour installation offline lii nii da nga koy paramétrer tamit donc pour bañoon dugg ci yii nii moo tax xuusuma torop ci loolu noonu ma bàyyi mu sedd parce que fii nii boo fi ñëwee xoolal lii nga remplir turu site bi description site bi mu jeex yii moom moo la ko defal yii ay affaire yu mu lay installer automatiquement parce que bon nee na moo ko neex donc après nga ñëw nga cliquer install nga toog xaar mu ne dina jël 3 ba 4 minutes nga toog xaar waaw bul tëj page bi donc 3 ba 4 minutes xoolal deful sa 3 ba 4 minutes léegi pare na c'est-à-dire que instant bii nii sunu site bi mi ngi nii open link in a new tab site baa ngi nii blog bi naka tuto tech wolof naka page gi nii et cetera donc léegi nii lay mel parce que en fait WordPress boo ko installé ba pare daf lay jox benn canevas bu vide léppay vide au départ donc lii yëpp exemple la donc simple page exemple la blog post bii nii hello world bi exemple la parce que bon ñi nekk ci IT xam nañu hello world mi signifié ci affaire yi nii
donc fii am nga yeneen kii donc am na nee na la événement boutique composition thème bla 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 et cetera et cetera comme par exemple boo ñëwee boutique euh, dara activé gul lien yi benn marché gul xam nga et cetera construit avec WordPress naka léegi nag looloo tax ngay am li ñuy woowee nag léegi partie admin interface administrateur wala backend mooy li nekk ci ginnaaw fi ngay gérer site bi nag léegi c'est comme sur Facebook ah ni ngay gérer sa page de profil c'est exactement pareil bu ko gënul yomb sax donc bu ma ñëwee fii nii donc page administrateur bi bu ma ñëwee mën naa kii donc bon lii nii def ko sortir parce que bon ñoom xam nga rek seen affaire léegi parce que bon outil intelligence artificielle yi léegi ñu ngi fépp da ngay def suivant mu defal la thème defal la ay image defal la texte beeg yooyu noonu mais pour le moment loolu intéressé gu ñun dañuy xool un peu interface adminu WordPress naka lay fonctionner parce que léegi bu fekkee ne da nga ñëw mu jox la site boo xam ne c'est vide pour le moment site bi lii la. En général la première des choses à faire mooy da nga koy wutal thème da ngay installer benn thème li ñuy woowee thème mooy habillage bi habillage bi alors donc souvent fii nii am nga apparence donc mooy da ngay apparence nga ñëw ci thème donc à partir de fii am na thème yu bëri yu gratuit yu mu lay proposer donc fii nii mooy thème yi nga xam ne moom daf ko installer déjà daf ko installer ba pare par défaut pour nga utiliser ko bu la neexee wala bu la neexee nga dem wuti thème donc mën nga wuti thème bu gratuit mën nga dem jëndi thème bëri na foo mën a jëndee thème bëri na site yu gratuit thème yu gratuit comme par exemple fii nii balaa ngay kii am nga prévisualiser en direct wala nga activer ko parce que yii nii dañ leen désactiver donc pour ajouter thème mën nga cliquer fii mën nga cliquer fii donc boo ñëwee fii nii par exemple ajouter thème mu génne la listu thème gratuit yëpp et vraiment non yana wëppatalo yana donc thème yaa ngi nii ah sakkan la ñu def mais sakkan yana plein parce que bon WordPress lañu gën a utiliser si monde bi donc benn instant voilà xam nga donc day chargé rek di dem léegi nag si thème yi nag yow da ngay ñëw tànn sa bu la neex la vraiment tànn sa bu la neex la euh, euh, ñun bon alors dañuy tànn benn rek pour démo ah on va dire alors ñu jël bii neex nañu donc boo ci cliquer ah mën nga ko prévisualiser mën nga ko installer directement donc man ñu installer directement activer voilà donc en principe léegi donc installé nañ ko activé nañ ko gis nga site bi changé na kanam déjà en attendant waaw xam nga parce que lan lañ def juste installer affaire bi donc après boo ko installé nag léegi mën nga ko personnaliser léegi mais en général en fait da ngay commencer ci installer benn thème par défaut n'importe lequel bu fekkee boo jënd la wala boo jënd wala yu gratuit yi en fait da nga koy installer ba pare soo ko commencer nag léegi paramétrer site bi comme ça am nga visuel am nga aperçu du ordre bi lay demee pas forcément mais en fait man en général noonu laa koy defee parce que ça me permet de mën a am visibilité boo xam ne c'est visible léegi comme après fii léegi boo paree ci thème bi nga ñëw ci réglage donc réglage mooy général comme un peu sa page comme li mu doon wax sànq rek sa page profil si n'importe quel réseau social ah donc am nga titre kii bi mën nga def fii icône mooy affaire bii lii nii di affiché fii nii le truc orange là wala lii nii anam voilà lii nii le truc là lii mooy icône bi affiché ah bon sama bos bi nii war naa ko mën def mu gën a gàndee apparemment mu gën a fës waaw donc ñun suñu site ngi nii boo cliquer ci hello world mu génn la article bi am nga ci commentaire lii di commentaire blablabla donc
icône bi bon amuñu icône donc pour le moment on laisse ça comme ça donc adresse su site bi moo nekk nii et cetera donc bon dépendamment affaire yi daal donc c'est toujours mooy partie bi ngay personnaliser affaire fii am nga est-ce que tout le monde peut s'inscrire bu fekkee ne ku n'importe qui mën na ñëw inscrire ci site bi bu fekkee dafa soxla inscription donc fii nii da ngay préciser ndax bu inscrire woo lan lay doon contributeur la auteur la éditeur la wala administrateur la fii nga tànn langue bi fuseau horaire format de date ah 17 janvier 2025 voilà format de l'heure personnalisé PM AM waaw c'est au choix rek jour début de la semaine lundi après nga def enregistrer après nga ñëw écriture alors écriture mooy par exemple fii nii boo pour poster ay article pour poster article yi comme Hello World bi boo ko bëggee poster et cetera catégorie bi muy dem format article yi par défaut et cetera en passant discussion galerie blablabla am nga lecture mooy par exemple ban page mooy affiché comme fii nii page d'accueil bi ban lay nekk est-ce que page bi nga xam ne fa la blog yi comme fii nii Hello World bi fi muy affiché wala est-ce que da nga bëgg sa page personnelle page boo xam ne yow yaa ciy defal say bagage sa designu bopp mu nekk page d'accueil bi donc et cetera commentaires yi médias yi permalien par exemple parce que permalien par exemple permalien donc bii mooy bu simple bi donc da ngay am date ak titre sununataal.com/ blablabla blablabla date bi tour bi exemple tour article bi fii am nga mois et titre am nga numérique am nga titre de la publication am nga structure personnalisée donc en général on prend titre de la publication moo ci gën a moo gën a simple quoi xam nga enregistrer toujours bul fàtte enregistrer bon am nga donc interface générale bi mooy tableau de bord li ñuy woowee tableau de bord bi waaw dashboard donc y a plein de trucs bon voilà quoi donc raccourci la pour tu as toutes des informations pour affaire yëpp léegi donc ensuite boo ñëwee say page fii na nekk on va ajouter une page li ngay def donc on va ajouter une page page test test tuto naka ouais bon alors bu ñu mën nañ fi yokk image bon est-ce que am na bon alors à partir de là non su ma jëlee benn image fii jël image fii copy image address I'll put it right here and I'll validate and that's it donc test tuto naka et cetera donc teg naa photo teg naa kii bu ma neexee yokk fii c'est-à-dire même fii nii après donc bon ñun ay puisque ay vidéo la ñuy def donc par exemple contenu embarqué YouTube li ñuy woowee montage vidéo dynamique mooy montage vidéo boo xam ne image yi dafa tegu ci kaw rythme musique bi donc je viens ici je mets l'adresse embarqué c'est embarqué voilà et donc ainsi de suite mën naa continuer noonu di yokk ay bloc mais dépendamment de bu nekk alors dafa am ay éditeur de page am ay kii bu ci nekk daal te kii donc yow puisque installé nga ko daal puisque installé nga ko daal yow foo ci nekkal ci affaire yi parce que bon par exemple boo bëggee yokk bloc yi nga bëgg a yokk yëpp ngi nii mais éditeur yi bokk na aussi am na benn éditeur classique am na ay Elementor am na PageLayer et cetera bu ci nekk ak ay jàppal bàyyi
comme tey bu ma bëggoon def affaire bi à partir de page bon attends kaay ñu publier ah am na lu ma fàtte mais ba tey graaw aha ok euh, page définir l'image mise en avant alors euh, donc bon dama tànn benn image rek si sama machine ah donc voilà définir comme image par avant enregistrer di ngeen comprendre image boobu noonu à quoi ça sert bon alors je sors d'ici je reviens ici quand j'actualise donc fi mu nekk nii créé naa page bi créé naa affaire yi mais dara feeñul alors page bi par contre mën naa ko page bi mën naa ko gisee fii c'est-à-dire image bi ma dugal en avant mi ngi nii donc photo bi ma dugal tuto bi ma dugal page test mu di am na fii bu dee bu dee yaay administrateur bi da ngay am fii modifier bi léegi mais en fait ba tey taxul page bi feeñ ci site bi parce que fii aw ma menu aw ma dara léegi nag loolu noonu fi ñu koy lijjantee mooy da ngay dellu si WordPress donc page test bi mi ngi nii c'est disponible et tout boo bëggee modifier da ngay ñëw ci modification am nga modification rapide corbeille cloner modifier avec page-layer et cetera mais alors ñu dellu si apparence fii mise à part installer thème bi donc am nga personnaliser bi waaw mën nga ko utiliser pour personnaliser mais souvent dafa tënku quoi mais bon li nga mën a def foofu noonu yëpp mais li nga mën a def ci personnaliser bi yëpp mën nga ko def fii nii aussi parce que alors am nga menu fii menu mi ngi nii donc boo xoolee fii yaa amul menu hein amul menu donc menu créer léegi affaire yaa ngi nii donc je mets page test sample page donc accueil ajouter au menu enregistrer le menu bu ñëwee fii on actualise F5 ah non définiruma emplacement bi donc gérer les emplacements menu supérieur menu 1 donc am na menu des liens de réseaux sociaux bon ñu ngi ñëw pour le moment ñu ngi si bii donc bu ma ñëwee fii bu ma actualiser génnaat na fii donc mi ngi nii accueil page test sample page donc page test baa ngi nii et cetera xam nga avec tous les trucs donc mën naa seetaan sama vidéo YouTube. li ñuy woowee montage vidéo dynamique mooy montage vidéo boo xam ne image yi dafa tegu ci kaw rythme musique bi donc sample page bi mooy un peu blablabla et cetera jàppal bàyyi donc fii nii tu as les archives et cetera et yii nii yëpp en fait ça se personnalise ci biir WordPress bi donc on a ça am nga en tête bi par exemple image boobu nekk ci kaw noonu ah image bii nii danga koy changer doo ko changer ah mën nga def vidéo comme mën nga def image alors masquer l'image ajouter une image bah ouais suñu image bi moo fi nekk donc lii mooy kii bi en tête bi recadrer mi ngi ci en tête bi et c'est tout xam nga publier boo ñëwee ci site bi donc image bi moo fi nekkoon boo actualiser mu changé donc mi ngi nii tranquille donc tranquille léegi fii nii par exemple
donc fii nii boo xoolee article bii nii moo fi nekk léegi boo bëggee changer lii ah nga ñëw si donc ok réglage lecture donc la page d'accueil affiche les derniers articles wala une page statique donc boo cliquer ci page statique da ngay dem choisir sa page d'accueil bi mën na nekk sample page mën na nekk page test donc boo defee page test enregistrer les modifications boo ñëwee fii nii ah boo cliquer naka donc boo xoolee sunu document boobu noonu ak ñoom vidéo ak yooyu noonu léegi moo nekk page d'accueil est-ce que yaa ngi gis est-ce que yaa ngi gis donc bon xaaral ma changer image bii nii comme ça mu gën a leer quoi sax en tête bi appearance en tête non attends je suis ok, on va chercher une autre image ok so donc tànn naa image bii nii recadrer l'image donc publier et c'est tout donc ça change bii donc moo nekk image avant-plan bi bii mooy page d'accueil bi léegi page d'accueil bi par exemple ñu change ko ñu def ko sample page ah bu ñëwee fii ñu capat donc boo xoolee donc mi ngi nii page d'accueil bi voilà ça change sample page moo fi nekk donc lan laa doon donc léegi bu fekkee ne par exemple dernier article yi ñoo fi nekk donc enregistrer les modifications léegi ñu ñëw ci article ñu hello world bi moo nekk nii donc ajouter un article tamit comme créer page la ajouter article créer page mooy fii on va mettre article naka one ups anaka bi naka article naka one donc fii nii bu ma ñëwee tànn sa bu la neex la mën naa ni page machin image galerie d'image image grid etc profil vidéo image box bla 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 même pour espacer affaire yi def ci Google Map ñaña ñi numéro de téléphone xam nga këriñ karañ moo xam donc ñun li ñuy def mooy on va ajouter une image donc on refait comme ça hein ñëw fii tànn suñu benn image tànn suñu benn image copie image adresse en partir de souvent sax lii nii dafay tax sa kii du diis donc après ma bind fii ma yokk fii paragraphe boo xam ne bon alors je dis ceci est une photo de sunu nataal de sunu nataal blabla donc xoolal ma IA mi ngi fépp ask IA askuma la donc après article bi bon alors je définis une image mise en avant bien sûr sama photo bi IA bi dinañu dofloo rek donc je publie donc publier et cetera léegi def nañu ko ñu ne ko léegi da parce que dañu ne ko na affaire yi affiché wu foofu ah donc alors dama ne ko léegi donc léegi au lieu que mu nekk benn page statique mooy nekk page d'accueil bi léegi dama ne ko article yi donc article yaa ngi nii article naka un xam nga ceci une photo de bla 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 et cetera
donc mooy page d'accueil bi article yaa ngi nii donc tu as le article 01 et tu as le Hello World. Alors Hello World yokk ci dara yokk ci image yokk ci image médiathèque bon ben voilà beneen kii yooyu nii Hello World rando décembre rando des bon ben non attends bàyyi ñu yokkal ko image mise en avant IA dañu fontoo rek IA IA bi lu ko neex lay def image n'importe quoi ok so enregistré donc si je reviens à notre naka les images page d'accueil bi lii la am nga article naka 01 janvier blablabla et tu as rando décembre machin blablabla blablabla donc voilà bu ci nekk ak ni muy affiché woo xam nga donc day am image mise en avant mooy bi nekk ci kaw après nga am image article bi et cetera welcome to WordPress blablabla bu ma ñëwee ci bii par exemple naka 01 bi am nga image yu waa ji di ko wan photo bi ah après nga am article 1 ceci est une photo de son natal blablabla xam nga voilà donc ci benn taf-taf de temps vraiment am nañu site internet boo xam ne c'est valable opérationnel donc à partir de maintenant mën naa yónnee adresse bu ma neex ah mu xool site bi nii ah avec tous les trucs ah donc tu as un menu tu as des pages et tu as des posts donc basiquement loolu la léegi beneen point bu sew bi ma fàttee mooy média mën nga upload image yi directement photo mën nga upload vidéo mën nga upload n'importe quoi lu la neex n'importe quel type de fichier mën nga ko dugal fii nii l'essentiel mooy que nga fexe ba affaire bi am nu mu mën a affiché wu parce que léegi pour que mu mën a affiché wu dafa am li ñuy woowee extension yi les extensions wala les plugins donc peut-être après ñu defaat beneen vidéo boo xam ne dañuy gën a xuus nag léegi si plugin yeeg yenn détails yu sew sewaan yi gën a xuus alors bu fekkee ne intéressé na leen ba commenté leen bu ñu amee ay dislike yooyu noonu xam nga peut-être ñu continuer ah bon yéen des na ci yéen quoi parce que bon yomb na yomb boo xam ne gaw ma ne metti na et que dina compliqué ci yéen ci kaw loolu nag sama gars yi salaam jàmm paix in the peace donc mooy xamp bon x XAMPPP i xamp waaye xamp la waaye mu képp sonal